yeggale ko ci ànd ak sax ak wér ci barke Serigne Touba tey jii alxuraan moo ñëw fekk si alxuraan kii mooy Ass Ndaw sët sa doom di jarbaata Baye Jamilu Ndaw ca Kaffrine Baye Jamilu jëleen ko teg ko ci loxol Sëñ Mat Saxiir Lo ca kot mu jàngal ko alxuraan ba mu wàcc ne ko dama yori say waaj ñii mu àndal ñoom ñëpp lim bi du fi xej ñii mu àndal kenn ku ci nekk kokki nga jàngi fa nga jóge kee mooy taw Sëñ Maxtaar Naat Lo Sëñ Maxtaar Naat Lo bay kenn nuyoo ci yàlla suñu borom dogal daara ja juróomi junniy doomu aadama nga fa di jàngal xuraan kokki juróomi junne fa nekk di jàngal xuraan kenn du fen Sëñ Maxtaar nag ci ndigalam mu wax Ass mi nga xam ni daaw ba ñuy def ndaje ma Ass daf nekk bi nga xamante ni sëriñ bi jàngal nañu alxuraan dafa waxal ni su ko mënan kenn ku fi indi sa doom day fay ku góor ki fay ndeyam fay baayam fay ko moom ci boppam moom dong bi jàngal ko ba mokk mu bàyyi ko mu del ci bopp mu di fa ñaari téeméeri dongo la fi bàyyi wala téeméeri juróom bi mu wàccee liggéey dem àjjana mbubam la ñu xotti miraas ko ko ndax bàyyiwul dara fa mu bàyyoon Sëñ Maxtaar doomam ja Sëñ Maxtaar nekk ci ba tey mu doon juróomi junni ñoo fa nekk di jàng alxuraan ca daara ko kii yàlla dogal ci ndigalu Sëriñ Maxtaar Naar ak Sëñ Fallu rakkam Ass mii daaw ba ñu demee ca ndaje moomu ñuy def ca conférence alxuraan ba Ass mii daanu fa jël ni ko buñ la joxee oto nga ne nañ ko jaay jënde keccax buñ la joxee xaalis nga nañ ko jaay jënde ku sëb ndax dongo yi buñ la joxee nga nañ ko jënde garab ndax dongo yi léegi fas naa yéene feek daara ji amut lu ko yor man weer wu nekk dinaa joxe ñeen fukki tonu ceeb ak juróom ñi di ko dundee tonu ceeb ak juróomi bëri ko moom la daara ji sa doom ji moo ko keroog it mu ni léegi yalwaan metti na ñaan metti na laaj metti na damaa bëgg sëñ bi soo ma joxee ndigalal Sëñ Maxtaar ñu wut loo xam ne day li ñuy wax wa jaahidoo la ñuy def jiyaat bu ñu fexee ba am milliard wut ubbi ko mu doon li ñuy wax société muy liggéey lu ca génn lu lew ñu jël ko di ko dundale daara Sëñ Maxtaar jox ko ci ndigal ne ko nag bi mu ko ci joxee ndigal ni ko man damaa ami kilifa ami sëriñ ndax Mouhamadul Mountakha Bassirou mooy sama sëriñ mooy sama kilifa moom laa toogal fii ndigal yow Ass yaa ñi nga àndal ak samay doom ak samay rak ak sama njaboot waaye bala maa ndigal lii ngeen bëgg a taxawal bala ngeen ko taxawal na ngeen dem ba ca Sëriñ Mountakha bu ngeen demee ne ko dama koy tàggu si ak di sàkk mu ñaan ci daara ji ba lii nga bëgg a taxawal yàlla suñu borom am su leen joxee ndigal bu ko nangoo nu wéer su nee déet dootu nu ko def ba àddina loolu mooy délégation bi Ass àndal ñëw tey seet si la Mbàkke ci ndigalu Sëriñ Maxtaar li nga xam ni moom la ñu war a def bu ko am yàlla dogalee bu ñu umee koor ba am ñaari gaawu ci la ñu war a defam ndaje ca Ndakaaru jullit yàlla yëpp ñu daje leen fa wax leen ne leen ndaje mii ndajem alxuraan la ay taalibe yoo xam ne yii juróomi at juróom-benn at juróom-ñeenti at sëñ bi buggul kenn feebar buggul kenn am rafle buggul kenn ñàkk dara moom lañ bëgg a fexe ba dajale loo xam ne lii dañ koy ubbeek société bi ci dundal daara ji loolu moom lañ fas yéenee def Ass mii nag Touba gii nga xam ne fi la maam Serigne Touba liggéey la yàlla ba yàlla dellu si ko kër maam Sey Diagne Malick sëñ Mansour ko yar moo ko may wérdu waaye kër maam Serigne Touba gi ci jamono maam Cheikh Saliou Mbacke juróomi kër la fi tabax bés bii maam Serigne Touba noonu bu ñëwee nañ ma sant la yàlla bu dikkee Ass dana takk juróom fukki million jëndee ko ay gàtt indi ko ci ay këram indi lu ma téeméeri cin di togg di jox taalibe yi ak bokki dëkkandoo yi li ci des mu moo nuy jëkk Touba moo nu fay mujj lettre bii moom la Sëñ Maxtaar noonu lañ ko teg ci sa loxo Mbàkke kii nag Ass mu ne mooy addiya ji mu ni tam Ass ni mu ngi lay sant ci turu Sëriñ Maxtaar ak taalibe yi ci liggéey bu rëy bii nga xam ni fas nga ko yéenee liggéeyal lislaam nga xam ni julliti yàlla yépp kenn ku ci nekk tey yëg na ne mu ngi ñaan guddi ñaan bëccëg ngir bëgg nga yàgg fi te wér ndax bi nga toogee di Serigne Touba
l'islam rek moom nga fi nekkal Mbàkke. këri diine yi fenn fu ci nekk lu fa yëngu nga def ci sa loxo lu xew ci état bi nga def ci sa loxo ndax loolu mooy kenn ku ci nekk tey ci kaw suuf yaay yaakaaram kon Mbàkke As ne na mi ngi lay ñaanal yàlla ci turu délégation bi ak turu Serigne Makhtar liggéey bi nga sémb yàlla na nga ko yeggal yàlla yëpp seen xol sedd na Mbàkke noo ngi ñaan nga gudd fan noo alxuraan niru fi indi juróomi junniy taalibe yi jàng alxuraan noo ngi ñaan ci seen barke ak njàng ma yàlla na yàlla suñu borom sëmbartal ko ci sa kaw li nga bëgg a liggéeyal l'islam bëgg ko liggéeyal suñu Tuubaa nga àggale ko Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke barakallah jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke mooy ñeent rek wala jërëjëf Mbacke sëñ Makhtar ko sant ñu sant ko gërëm ko wala amoon na am nga gën waxtu mu ne donc boo nooyee rek daanaka amiin amiin li ko bëggee loolu rek moo jërëjëf Mbacke tàllal leen ca fas seen aaj yi ngeen bëgg yëpp waaw ñun nag sang bi ñu ngi lay sant di wax réew mi yëpp war nañoo roy ci yow ndax réew mi lu fi jag rek daara jee ko def gis nañ ñetti at yi ni réew mi demee heure bu ne nga jël sa responsabilité dugal ci sa loxo nit ñi dañoo war a roy ci li ngay def topp ci di ci góorgóorlu ñu ngi lay ñaanal yàlla na nga dund ba doyal barke alxuraanu karim am ngërëmal yàlla amiin amiin yaa rabbi amiin Mbacke amiin yaa rabbi amiin Mbacke amiin amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin Mbacke amiin amiin Mbacke amiin amiin